seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. gannaaw personnel bu xarañ ci wàllu jàngale ak yar direction buy dox jamono ju ne jëm kanam ci lépp loo xameen ci dana tax ndaw ñi am ndam ci seen wàllu jàng ay élèves yu lëkkaloo ak seen i waajur ak seen i jàngalekat ak seen i directeur ci lépp loo xameen ci dana tax ñu mën a am ndam ci seenum njàng Institut Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma bu Ngaye Mékhé ma ngi wéy di def ay jaloore ci examen yi nga xamee ni ci moom la ñu amal ci gox boobu rawatina baccalauréat at mu jot ñu gis ay ndam ay jaloore yu am solo yoo xamee ni ci Institut Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ma ngi koy dox jëm kanam looloo waral résultat baccalauréat édition 2023 bu ren bi ñu def ci jaloore ju mat sëkk wane ci njàmbaar wane ci xarañte goo xamee ni ci wane nañu kat ñoom ndaw ñi maîtriser nañu bu baax a baax li nga xamee ni ci moom la leen seeni maître doon jàngal ci kaw loolu Institut Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma bu Ngaye Mékhé amoon na juróom-ñaar fukki candidat ak ñaar ci baccalauréat édition 2023 ci ren jii ginnaaw examen bi nag di résultat yi nga xamee ni moo jëkk a génn am nañu lu tolloog ñeent fukki ndongo ak ñaar yoo xameen si at mi nañu d'office maanaam am nañu seen baccalauréat ci biir ñeent fukki ndongo yooyu ak ñaar am nañu mention yoo xameen si yu am solo la 3 très bien 9 bien 18 assez bien ak 12 passable muy résultat yu am solo 42 yoo xamee ni ci admis nañu d'office ci Institut Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma yemuñu foofu amaat nañu ñaar fukki ndongo ak benn yoo xamee ni ci dañoo war a dem deuxième tour ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal ndam bu ñu jàngatee résultat yu am solo yi nag dafay wane ni table d'honneur bi mooy fukki 10 premiers yi ci centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma lii di école Institut Al Azhar kat jël na juróom-ñaari place yëpp bàyyee leen ak ñetti place yi ci des juróom-ñaari place yi nga xamee ni ci moom la Institut Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma am ci 10 premiers yi mën nañ cee jàpp 3 très bien ak 4 bien Institut Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mooy wéy di am ay ndam di def ay jaloore ci examen baccalauréat ci Ngaye Mékhé loolu nag ni ñu ko waxee ginnaaw taxawaayu direction bi taxawaayu jàngalekat yi njàmbaarte waajuri donga yi ak donga yi mooy programme bu am solo lool ak jàngalekat yoo xam ne ci jamono bu ne ñoo ngi veillé ci respecté programme bi jàngal ko xale yi ba ñu mën koo maîtriser ñuy ñaanal ñaar fukki donga ak benn yi nga xam ne ci ñoo am deuxième tour yàlla subhanahu wa taala may leen seeni lijaasa su ko defee résultat yi mën a yëkkatiku ca kaw ca kanam Institut Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma bu Ngaye Mékhé ilal amam ilal amam ilal amam